asalaamaaleykum wa rahmatulah si Malick si Demba ñu nuyu di la ziara di kontaan lool waaye itam di nuyu Serigne Babacar Kane waaye itam di nuyu kilifa yi ñu fekk ci jotaay bi yëpp di ñaan yàlla mu barkeel dafa am bés nga defal ñu waxtaan fee ca Kër Massar ci kër Serigne Babacar surtout Serigne Babacar bu Njaxeer keroog mu wàccee fa xam-xam boo xam ne Serigne Babacar nuyu naa la keroog mu wàccee fa xam-xam boo xam ne maa ngi koy waxtaan ak Khadija bi ma ne ko waaw ma ne ko Serigne Khadija ndax xam-xam bii mu waxtaan fii ndax nit ñi dégg nañ ko ma ne ko suñ ko déggoon sax du ñu bàyyi benn woykat mu fi yëkkati ay woy dañ koy bàyyi mu wéyal programme waaye yal na yàlla yokk leeru gën waaye yal na yàlla yokk xam-xam waaye loolu laa xar wa ndax sa wéy di suñu lépp nag te suñu yaakaar te ëllëg yal nañ ko muurloo ñun lépp ñu ngi koy ziyaara bu baax. ziyaar leen ndokkeel leen ci bés bi bisu ñaan la itam ndax dafa taseeg bés bi nuy ñaanal ku nu yaakaar di lépp ci ñun di sunu waajur di sunu sëriñ ñu di ko ñaanal tey xëy na moom ñaan gi saa bu nu xëyee def ko waaye rek njaboot gi xër nañ ci man depuis 1h du matin la commencé gis message yi muy ñëw ma ni kon nag na ñaan gi rek wéy te ñaan yàlla nangu ko ñu ñaan leeram ñu yàlla gën ko saxal gën ko ëmb ci leeru mag ñu baax yi nu yaakaar yàlla sab ma njaboot yi fii ñu fi bàyyi ñoom mag ñooñoo kilifa yooyu la ñu ñaan rek waaye xam nga man sant naa yàlla bis yu mel nii du ma sax a changé sunna dama ko daan ñaanal rek laa ko ñaanale tey ci suba billaahi bis bu dama ñaanal ko moo tax dama ko daan ñaanale moom laa ko ñaanale ci suba pour 3 minutes suñu bàjjen yi tabaarakallah xam nga sànq bi maam Birane di wax sunu maam Hadj Ousmane radiyallahu taala anhu na mu daan dox ma du koy gis nga fii ñëpp marqué nañ ma mais duma ko nëpp man sama bàjjenu mu Kalsum daf ma marqué radiyallahu anha parce que bu mu mësaan na ñëw ci sama maam lay waxtaan ak man du mu jóg dem ma ni ma doom mësaan teel a xëy boo ñëwee fekk góor ga mu defaru ba pare ba toog ci divan bi nee na meloom tabarakallah boo xëyee gis ko rek tooy la lay espoir boo xëyee yam ci moom rek tooy na la yaakaar man su ko defee su paree na ni nañu ma indil sama kaasu café ak sama bopp mburu walaay day sax ñu ngi koy waxtaane sànq dafa civilisé woon di nga Sëriñ Babacar Si ni cëru leer bi toll noonu la barke bi toll nag loolu yàlla ko defal waaw mu civilisé lool moo koy tooñ Sëriñ Babacar Kane ma ne ko man dama lay jëw di faral di wax ni bu ma sañoon ñi ñu am ñuy kilifa da koy yoroy ci ni muy ci prestance am xaal bi muy amee du kenn tabaraka que kilifa dafay am melo. Senghor avait dit à Lamine Gueye, vous avez les 3 qualités qui font qui réussissent à un leader. Vous êtes de bonne naissance, vous avez de la compétence, vous avez de la prestance. lu ko yi tax ñuy naw kilifa yëpp mu ngi ci am nga juddu am nga xam-xam am nga melo
waaw waaye moom itam tabarakallah xam naa nee nañ turandoom ba bu masaan sañse nag day sëgg di xoolaat boppam rek ma ne ko xanaa man boppam rek tabarakallah te dégg naa buy génn dañu indi ñetti flacon parfum yu bokkul mu sotti bu ci na ci creux bu mel boole ko tax ko ci wetam yeeg tabarakallah moo tax bu masaane génn ku ne naan waaw góor gi lu muy xëy waaw góor gi lu mu boole waaw góor gi lu mu andi ma di aristocrate la waaw loolu la ko yàlla ko bindee ni ko Seydina Ousmane toone woon waaw moo tax yonent bi dafa fonkoon Seydina Ousmane parce que nee na lii tax ñu aristocratie di jariñ nit yëpp mu ngi woon ci moom waxam du la blessé gestam du la blessé colam du la blessé waxtaan nee na su masaana bëgg jataay bu sedd xolam la day ñaan toog jataay fii na Ousmane waaw waaye moom itam boobu xaal la ko yàlla defaloon mooy aristocrate la woon wallaay ndeysaan boole cëru la rek cëru àdduna mel ni loolu rek léeg-léeg nga gëstu xool suñu nijaay turandoo bi rek daf lay rappelé yu bari tabarakallah xëy na moom itam ñu ñaanal ko yàlla rek ñu ngi koy sàkkul ñaan bis bu ne nag waaye ñaanal ko yàlla kattanal ko taxawu ko mu yëggale ci sago waaw parce que man bu dul taxawaayu li ndoone li ñu ko séddee dégguma ko ci leneen ci taxawaay boobu rek nga koy dégg projet bu mu mûrir ba mu ñor rek mu seet ña mu wóolu jox leen ko ñu nekk ci pour exécuter te nag kër kilifa yu mag yi dañu ko soxla léegi waaw kër kilifa yu mag yi dañu soxla des projets d'envergure ñu soxla ay barabu jàngukaay dañu soxla barabu fajukaay dañu soxla barabu bu yokk kattanu koom-koom waaw kër sëriñ si dañ ko soxla kon nag na ci kilifa yi jàpp njaboot gi téye ci waaw ñun day nous sommes à côté de lui lu ñu xam ne rek suñu wàll mën na ko mëtal incha allah daañu ko def sant suñu yaay yi sant suñu sang yu jigéen ñi sant sama mbokk yi ñu bokkal liggéey ñu ngi nii toog sama kanam ñu ngi am yitte loolu wax dëgg yàlla ñu nuyu leen ñoom Khadija ñëpp rek day mel ni suñu mbokki Seyda Binta maa ngi koy jàlloog moom rek ak xaal beeg caam jërëjëf wallaay ak yar beeg moom itam ci ñi yëkkati message bi ci la bokk xam naa Seyda Mukatsum de am na lu mu apporté cause arabe waaye moom itam fii mu bokk itam la ca kattanu waa mën mu di ko yëkkati mu ngi koy def comme nag ñu nuyu ko ziyaar ko yàlla taxawu leen yàlla suturaal leen mottalil nu koor gi nangul nu ko ma nuyu itam sunu mbokki waa kër maam Alxaaj Ahmad Lamin Jéen yi le tabarakallah nu boole noog ñoom ñoom itam rek ñu nekk de franc collaborateur waaw lu ñu war a wax ak yow dañ koy wax li nga xam ni dañ ko war a doxi ñëw rendre la compte ñu def ko li nga xam ni tabarakallah mën nañ la ko teggil itam ñu teggil la ko kon nag ñu ngi sant ñëpp di balu àq di ñaan yàlla rek yàlla kattan di am incha allah dina ko may at mu ne ñu di ko seqa ak yéen du dëgg am nañ ci yaakaar incha allah yàlla na ko yàlla mottali ñaan yeeg mébét yeeg yëpp yàlla may nu mu sotti ci nañ ko yaakaare ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke bésu koor bi ci bàjjen yooyu ñu doon màggal itam ñu màggal suñu bàjjen soxna Safiya tabarakallah
man de dama ko daan faral léeg-léeg rek ma yër si xool ko ay ci ñi amee melo yoonu Serigne Babacar ci la bokk waaw lu ñëwee dal geeg xisam taxul kam doomu xumb te daan na jëfandikoo yëfu doomu soxla waaw kooku ñoom ñi dëkkoon ak moom ñoo ma ko gën a xam am na luñ ci dund nag ñu ñaan fa mu tëdd rek leeram di gën di sax te ñaanam gannaawam sax fi ci biir njabootam ak ci biir njaboot gi aju woon ci li kilifa yi tëral yëpp ñu ngi nuyu njabootam teg ko ci loxo sama copain Khalifa Babacar Sarr Allaye ñun ñii même génération bi la waaw on a été des copains di dajee doo gàmmu Tiwaawan di ko nekkandoo ba gàmmu passé ñaari fan ñetti fan ñuy doog a yëngu ko amitié boobu moo fi ne ba tey parce que ak bokkoo dañ koy sàmm te Cheikh El Hadj Abdoul Hamid te réussir na benn projet bu nga xamante ni mais Sénégal yëpp ko amee njukkal parce que gis fexe ba boole sa kër ku bokk ci Cheikh Ablaye Niass mu di Cheikh Ibrahim ku bokk ci Serigne Touba mu di Serigne Bassirou Mbacké ku bokk ci Seydil Hadj Malick mu di Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ak taawam bu tëgg ba tabarakallah sëñ Ousmane ñu boole leen mu amee leen ci këram te dara du manqué pour wane lien yi leen boole ak li boole kër Serigne ci réew mi projet boobu man moom rek laa dégg fii ci réew mi mu réussir ko moom Cheikh El Hadj Abdoul Hamid moo tax njabootam pour ñu doxee tànk yooyu rek gis bunt ba ñun day wax dëgg yàlla ñu ngi leen ci ñaanal yàlla ñaan yàlla ngeen a dese ñaanu ñi ngeen am te lu ngeen leen yéene rek yàlla ubbi leen ci incha allah ngeen baal na yàlla fay yiw suture bi sax daayiman yàlla dina ouverture yi ñu soxla yëpp mu di ci man yoon te di ci may résultat yàlla ñu waxoon ñu jotal ko rek ñaan yàlla mu may ñu kattan ba ñu mën ci dellu si waat moo tali incha allah jërëjëf